waaw Cheikh Abdoul Khadir it am na xekk moom ci waxoon defe naa moom itam nga baaxañu ko. waaw dañuy wax ne booba noonu muy def di attaayee gën a takusaan waxtaan wi neex lool rek am benn waay bu jekki-jekki bërkal daal ni man de ñii daf yi def di dem Makka yooyu man bu ma amoon alal dama koy jox sëñ Bekku njabootam toog fi waaye sëñ bu xaar daal noppi ca wax ja bañ attaayee ba mboolo mi tàggoo ba dem ca timis nag mu dellu si fekk waa kër gi rek des fi taxoon na ci bunt bi lu yàgg sax te xamuñ ne muy nuyoo bañ xamee ne moom mun leen daal di ubbi bunt mun leen toog leen ñu toog mun leen da ngeen di ay gone ma bëgg waxtaan ak yéen te gone dañoo wax ne moog tax ñooyam moog meew ñooyam wayagut ci dara kooku fi ñëwoon ci takusaan nag xawma lu ko sadd ak fu mu ko saddee xawma kañ la koy bàyyi bu ko kenn roy ci yéen ndax juróomeelu ponk l'islam la bëgg a màbb te kenn mënta am dax te amoo meew ba noppi daa ne dax boo ko bëggee da nga wut meew moo xam ne dara ndox du ko rax ndax lu ko rax yàq ko ngóob ko ba mu way nga tonn la ci kaw noonu ngay def di ko ba am ndax ndax boobu yi nag mooy xaqiqa meew moom mooy sariya kenn mënta am xaqiqa ju wér te amoo sariya ju wér ba noppi daa ne ak daanukat du tax a bon waaye ko ànd ku nit boo daanoo ko boo daanoo ñu raw la gannaaw boo muccee ci rëq ak damm ak mbumu xotti